boo leen déggee bàq boobu dégg sama kàddu xam ne ndigal jóge na Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou wàcc fii si tund Njàmbur si kilifa yu baax yi fi nekk Serigne Mouhamadal Mbacke moom Serigne Moutalla ak waa ahlu Mbacke yëpp rek Serigne Pape Kodilo représentant Serigne Mouhamadul Mountakha xalifa général kul murid fii si diwaanu Louga waaye wàcc Serigne Ibrahima Dramé mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke woote liggéey mbàcc ak jéeri bi nga xam ne Touba Daaru Salaam xam ne maanaam ndigal spécial la wàcc Serigne Ibrahima Dramé war kaa ànd ak waa Louga yëpp rek waaye war kaa ànd ak waa Miftaahu Nasr bi nga xam ne moom la àndal liggéey bi ñu war a dem foofu incha allah li avant première bu ñu jàppee date ba dinañ leen ko indil fii wax leen ko am leen nañ sëñ Ibrahima nag bëgg na kaa ànd ak waa Miftaahu Nasr yëpp ak képp koo xam ne moo wër Louga ak kilifa yu baax yi ak ñun daa àndal Lagan ak ñun daa àndal Daaru Salaam lii nag ndigal lu yees tàq la muy mbàcc ak jéeri ñu war kaa def it Daaru Salaam Maodo Murid kon sëñ Ibrahima Dramé mu ngi leen koy yëgal di leen ko fàttali te di leen xamal ne incha allah bis bu ñu jàppee bis bi rek dinañ ko ñëw fii yaatal leen ko wéy ñëpp ngeen yëg ko kon woote baa ngoogu